assalamu alaykum wa touba assalamu alaykum bëgg waat nañu leen bu baaxa baaxa baax comme niñu leen ko annoncé wona donc ci statut yi ci compte TikTok yi coach as ñewna fi ci diwanu Touba comme niñu leen ko diggé won donc ay bis nekk dañu dal di japp ben dëkk dem fa def fa ay bis ngir safonté ak ñinga xamanteni ñom ñofu dal di nekk donc di leen wax ni miki altiné bi tay donc coach as mi ngi fi ci diwanu Touba ba insha Allah rabbi al khamis donc yeen ñinga xamanteni jottone ngeen jël seen rendez-vous ba nopi mën ngeen dal di commencer dès demain insha Allah rabbi rek ngeen dal di contacter ci suñu numéro yo intime fam bu Touba bobu dal di confirmer sen rendez-vous ñew mëna gisenté ak coach as yow mi nga xamanteni mi yagge soko jot information bi aussi mën nga dal di profiter nga woté ñew gisenté ak coach as ñu safonté man ak yeen waye itam li nga xamanteni mo day walu waxtani ñu def ko ak yeen fi ci diwanu Touba bala ñuy déllu waat insha Allah rabbi ay je coach as altiné ba al khamis fi ci diwanu Touba bégué sama gaay Kipas TV abonnez ngir ben vidéo bay di xej question suivante internet bi mom day laccé néna dama amone sama copine bo xamné dama ko bëggone trop bi ma défé ak mom rapport sexuel ba paré falétuma luy waral lool copine bi moko falétu waaw ah ñax nga jombé dé mia waaw da am jigéen ño xamanténi ni psychologiquement dañu gëm ni goor bu la bëggé même boko joxé sa bop day bañ gis na ko ci ben théâtre waaw gaay na direta waaw gis nga lolou ndaw ci wax ci théâtre bobu xawma tamat ban théâtre la sax mais dal dégg ma ngoy gis ñu way dal diko duggal ci TikTok bi lolou ndaw soso wax amna ay jigéen psychologiquement lolou lu ñu gëm légui nak seytane la dabaré dolé man na léna man mané ba yeen ñaar ngeen ag ci phase jamono bi ngeen def rapport mom dotu ci prêter attention mais une fois que rapport bi diex conscience tranquille bi delusi wat mu yek ni ag nga ci kawam moy parana ci yow day wax ni ki bëgg mo tax mu def ak man rapport amna jigen bu mel non jigen bi sa gel bi ci genre jigen ñoy la ba lolu kessé mo justifier tax baye lal nga ko mom japp na psychologiquement que ni bëggoko mo tax nga tëdd mais ko ci amna benen côté bo xamni comme jigen ñew amna ño xamanteni dañ nan jigen ñi des fois dañuy dugg xol bu baxé ñu insisto bu baxulé tamuy na cassette bi kéw wala xam nga fi jamono tol waaw ñi arrive da la xalé wax dé amna ño xamni xam nañu yenn bu baxul digen dé dañ na la kong kong ubi xol yenn waaw xol la fa né testé mu tol ah waaw waaw nakul ni ndaw si da xol gis ni xeyna mom lam soxla nimu fa design bi ka neexu tamit yoy design bi performance bi baxut gondiw ko mom limu bëgg deug neewu fi mune ah na téla rocé ko way ki dal ki baxut ah tamit yi muñ rek tan wax wala kene tamit kenn ko da am ko sañ sañ xor gisoo la nga bëgg nga dem sa yoon bi waaw sañ sañ la mom ko jigeen ki dañ koy nangul d'accord tamit bu dem gis dayu day dem mutu ji lu ko day yewé tam nak fexel la wut ko xamanteni ni nga yar la yalo d'accord jappi ko non rek da ngay jëlé affaire de sens positif ko la nangul waaw sam bay bañ baccay xawma la waaw ay non non donc question suivante internet bi mo da fay laccé néna ma ngi europe mais dama jëlone ci sen garab bu ndoxu city bi mais sama biir bi day daw rek moy laccé ba xam ndax garab bi non lay def wala alhamdullilah rabbil alamin sa buma jaye nit garab mu woma ne ma nan nako waccu mba ma nan ko sama bir daw damay wax ni alhamdullilah rabbil alamin effectivement sam papa daf ma dan wax ni ma doomu adama lepp lu mu nan mu waccu loko mba mu daw biram na japp xamni may garab d'accord parce que garab la guy raxas miya ñemul kep ci ndoxum city xam nga ñu bari ni jël traitement ndoxum city bu yakane ndoxum city dong lay nek effectivement tay jaay nako fi tay touré états-unis la nek bima ko jaayé éjaculation précoce bolé ko li raxas biir bam ko nané mom ay verre la lan tak verre mi yop fim ton takatul ay verre d'accord xolal ñaari li ñu paradoxale effectivement traitement éjaculation précoce lon traité mu commencé ci raxas biir bi moy que gel yaa néna ma as 3 jours la ko nan mu melni da am mur bu doon tégué ci sama beut buñu muri bu lalé légui je marche dans les rues sans porter mes lunettes d'accord parce que garab mo mel non garab ndoxum ci teud garab la buñu raxas bu fekke da nga nek bitim rew top ci patma top sen lek yoy nga xamanteni mom lañu faral di nek ci bitim rew ba am lu nek ci bir mais bo nané garab da koy raxas raxasu bir nak wax dañ fa yalla faaw day daw nak effectivement kon dañuy wax ni alhamdullilah rabbil alamin continuer te insister te xamni yaangi ci bon chemin effectivement d'accord coach donc question suivante internet bi ma fay laccé néna sama copain bi néna daf ma bëgg te bima waxé set ma set ci ko
ma set ci ko maniko munumako munu mana fi digeunte bi yam muy lacc ba xam ndax bëgg na ko wala bu ko am moy yayi de wa ah wa set ci ma set ci mo la na fi yam ah waw ah doyna wa ah wa dam fu la fa dong rek ah waw direct na de xam nga wax ni sama copain la wa salam dir ke ni genn na ñom ñaar wa ju ñakul ni waja gi ñew di ñew di ñew di ñew wa ñakul li xeyna soxla yam mang ci def gëm dara katanam wala wa wa set ci ma ah miya fi jamono tollu ni xeyna bo waxe ni as la ngay digal digal bu baax ah wa mi gontam dañu bëgg tamit nak mbokk na ñaara fay dox nak ñoo xamanté fami ñoo xam ah wa ba bu dé lool baxna mbokk ñaara fay dox wa ayo gin nak waji pendant 1 à 2 ans yaayu waji xamul ah wa say ñëkke ya ci gër ga xamul ñu waji da bëggon japp sa loxo ñoo présenter la yaayam présenter la ay rakam ins de suite ak yoy sokko lank le nak mom lamuy japp psychologiquement mo yow bu guddugunte ak wa fami d'accord yow la nga bëgg moy à toi à moi rester rek man toujours man may ñew pour lan day lank d'accord sens positif la jëlena mais bu neeku teug ci appartement am nek fa sa ay mbokam nak ma neela setse ba setse ma la mom waxul ni da nañ ñew fi wala nga ñew fi waji nañu ko setse ma am la may bañ bima paré gaay du ci commenté la tu wa dañ ko questioné mom kasse bu ne teujo ci app nek ci appartement sans ay mbokam donc lañ bolé ñaari question yi rek miya waaw bu fi compliqué affaire ma yoni rek man damay farak waji waji amna plein droit nala setsima nga bañ mu bala waaw bëggo dugënté ak famem kay bëggo dugënté ak ay mbokam bëggo xam yaayam bëggo xam ay rakam dalay baye d'accord demu tuddi kenen koy setsi dama setti ko kërëm nak bokay set wala c'est bon dama bëggu dugul ma bañ dama bañ tay donc mi do ko ci question ci vent internet bi mo fay la ci neena ku am san nako la koy xamé ak yensin lay def bokku na ci lek tuddo gaaw suuf bokku na ci tay lek lu bari di gaaw di xif d'accord bokku na ci yaram bu ñiss bokku na ci mu dem ba ag ci phase final ngay lamb di lamb di nak babba ñu ngi xamé san d'accord coach donc question suivante internet bi ki da fay la ci neena jigen bo xamanteni da fay digen bu nek ci whatsapp di communiquer di waxtan ak yenen goor te am jeuker bu genné whatsapp ba ma nga sa facebook ba du waxtan du am ben communication manam ak borom kërëm bu laté ba xam ndax jikko bobu baxna ci jigen de jikko bobu kay baxul ci jigen waye nak jikko ba jikkel ñu yara ko gëna bon ah wa amiya sama jabar buma nekk ci bir kër gi mu am temps wu dug facebook waaw dug tiktok dug fele waxtan ak ki bay waxtan ak ay goor ta ma ci bir kër gi man fa la né waaw goor moy xañ jot jigen moy xagn goor jot effectivement ah waye bu fekke ni yow goor sa bo wacce yak ci sa bir ni teddu wala yak ci sal ba tok jakarlok say match yor say telephone yewetam nek ci pre football nangam ak sangam kenn ko de wuti ci luko divertir d'accord waw goor bo jigen bo nekke ak mom won ko de yow faalew ma la lijeenti wu la mais communiquer wo ak mom waxo ak mom du projet bu gen tek du dara yow heure bo wacce yow yak ci la nga ne mom mo wuti ci lu nek donc waw donc ko jigen ki na rien fait mais man jamay blamé ko goor ki bu fekké na ko goor ki dafa nek voyage nga xamni ñom ñaar ils ne sont pas tout le temps ensemble là su bo balamé blamé ko jigen d'accord daw gis nga jigen da war di fegu ci bopam jigen da war di sam bopam waxuma la sax nak diko def pour dikeuram mais mu def ko pour bopam wax dafa yal d'accord waaw jigen ji gëna jar ci jigen ni te gëna cher ci jigen ni moy ki nek ak borom kërëm nek ak goor aduna yépp soxla la te mënu ñu la jox lolu jigen wara ndam effectivement ay ko la salu ngeen ko salu bonjour ngeen ko bonjour waaw tu es belle ngeen ko merci ah wa bu yagge communication day continue bu yagge lenen am ah way effectivement j'aime bien c'est qui lolu jigen ni yoon waaw bonne bonjour la c'est qui gagne ci gaw wala lolu effectivement oui non donc question suivante internet mo do fay la ci nena as man de dama am dom diko nampal ben wène bi ma mujjé upp benen bi muy laccé naka lay def mu tollo bu féré rek bu so bénal mën ñu tollo waat waaw bu xala bi féré rek mën ñu tollo waat lég dinaay am mën nay nek jigen ñi nga xamanteni dañoo galu gossi da am jigen ñoo xamanteni dañoo nday jore torop ba bu ñuy teud guddi bo maytul benn côté rek lañuy teud su boba nak benn wène donc lañuy nampal seen dom bebeul seen donc am na ñoo xamanteni non la leen yalla bindé mo ci non la leen yalla bindé mën na am itam benn wène bi am fébar nga dem hôpital ñu défal la ci lo xamanteni dañ lay wax ni la bu ko xala bi nam
nay namp ben bi kess lolou man na nek mais la plupart des cas heure bu xala bi fere da ngay gis na ñaar yi dañuy tollo wat d'accord coach donc question suivante internet bi mo da fay laccé dama am war waran 4 mois te nekuma Sénégal vraiment sonal na ma torop war waran bi nek Sénégal ak war waran ba nek bitim rew tayam mo xam France la mo xam war waron États-Unis ñom ñi payam ya nga fa wutal sap lañ set tañu meko nak ah way war waran mom dag dong bu fekke ne war waran bi nga xam fi lañu moy war waran lolu ngay gis mu nek leg ci biir yaramu doomu adama nga xam ni suwat ci yenn ndox yi wala yenn geej yi wala yune mel la lay duggé nga gis ko ni nga xam ni fi la jaar ko dakal ba lambatul ba daj bab ba diw ci lo nin jël sa lañ sat nako tifet mu neex ben sa war waran Sénégal bu dé ah way bu Europe bak bu biti bi dama ci bokk yam mom bokay dag mom bu soobe yalla nga ngay takaliko at mo d'accord mu ma dem de ñew mom jarul ma ngi Sénégal jarul ma ngi biti ñew bu ñew Sénégal loolu ngi koy def kon bo nekké fa fi def ko non rek def ko non d'accord coach question suivante internet bi mo da fay laccé né na Chekhov est-ce que célibataire bu jigen mën nako utiliser ah bi may def formation da wax deug fa yalla ragné téwuñ ca nan célibataire bu goor rek célibataire bu jigen waaw ah waaw febar bit homme bi femme sa bi femme mariée di am bay tax muy utiliser Chekhov c'est la même maladie moy dal célibataire bu jigen amul ben conséquence bu jigen Chekhov dindiwul ndaw lutax sam femme célibataire bañ do war ko bañal vraiment Chekhov taxut jigen bañu del eumbu lutax jigenu célibataire bañ do nan d'accord waaw li fajj febar ngene ndax ki febar ta amul di ko warna fajj lolou may wax la d'accord Chekhov produit la buy fajj febar febar nak dépendrou ci ki amna ni keur ki amul di keur wax deug fel ñepp mënu ñu nan ci d'accord coach.